problème de suivi da ciy faral di am même bu dee ñoom it bàyyi nañu seen wàll bu baax ci li jëm ci désengorger voie publique bi kii demee noonu trottoir yi. Bon am na opération yi nga xam ne ni fekkee naa ko avec le ministre Abdoulaye Seydou Sow mais toujours le problème du Sénégal mooy mbirum suivi parce que da ngay gis ñu ànd avec le préfet et tout. dégager voie publique yi dindi yenn cantines yi yenn tables yi et tout mais suivi du am ñaari fan nga fay rombaat gis li fa amoon fa voire même pire donc nga ne le président Diomaye lan la war a def ma ne la appliquer la loi parce que tey booy seet marchand ambulant dañ koo tere Sénégal loi bi da ko interdire depuis 1976 dañuy tere nit wekkoo ay marchandises di jaay loolu moom bu ko appliquer dina doy waar de voilà depuis 1976 dañ ko tere teg table di jaay dañ ko réglementé en fait